sëñ Ablaye mën nañ koo présenter itam ci ne mooy surveillant généralu daara Maam Jaara mën nañ koo présenter itam ci taxawaayam ci kër gi ndax yaakaar naa njabootug sëriñ Moustapha am sëriñ Bassirou ak njabootug sëriñ Bassirou ak mbokki taalibe yi mën naa wax sax mbokki jullit yi kenn dootu leen présenté ti Abdoulaye Diakhoumpa présentation am fulku bi conférencier di un maître conférencier lay wax waaw kon nag sëñ Ablaye mu ngi noonu waxtaan wi nga xamante ni moom lañ bëgg a seq ak moom ñu ngi koy jëmale ci ñeenti poñ bu njëkk bi mooy soxna Jaariyatullah mi nga xamante ni moom la suñu borom dogal mu tëdd fi li nga xamante ni moo ko fi indi woon ba suñu borom dogal mu des fi la ci topp mooy Cheikh Mouhamadul Bachir mi ko Sëñ Tuubaa dénk nan la ko dénkee ak taxawaayam la ci topp Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Sëriñ Bachiru nga xamante ni moom mooy sa lépp taxawaay bi mu ci am ba fii ñu toll nga xamante ni mi ngi ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke Poroxaan mii doomam ji nga xamante ni moom la fi dëloon dénk ko loolu daal mooy waxtaan wi ñu bëgg sëñ Ablaye indiñ ci ay leeral yoo xamante ni incha allahu rabbi biir na nit ñi dina nekk njariñ ñeel askan wi yëpp. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu tawfeexal ñu fekkee jataay bu barkeel bi fekkee ko ci pàkk bu barkeel bi di barabu soxna jaara di pàkkub sëñ Tuubaa itam di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak kattanam ak sañ-sañam mu bàyyi fi a Cheikh Mouhamadinil Muntaqa yàggal ko fi lool ba mu dund kiimtaan booleel ko wér-gi-yaram goo xam ne kiimtaan lay doon ba naal yi mu naalal sëñ Tuubaa ci lislaam mu mottali ko ak sago te nu ànd ko ak moom yàlla na ko suñ borom def ci darajay soxna jaara mi borom barab bi di nuyu borom barab bi muy suñ kilifa nun ñëpp di Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal moom it wér gu yàgg lool barke Cheikhul Khadim yàlla defal ko wér ni mu ko taamoo te yàlla booleel ko ak fan wu gudd lool itam ba mu mottali ay yéeneem ci barab bi nga xam ne bañ ko fi sampee yàgg na lool Cheikh Mouhamadul Moustapha samp ko fi mu nekkal ko fi mu gërëm ko yóbbaaleel ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa gërëm ko téyal ko gën a fedd li kilifteef gi ci moom ak kóolute gi kon yéeney boppam ji mu am moom sëñ Bass ci jëmmi boppam ci digganteem ak borom barab bi di soxna jaara yéeney mottaliwaale yéeney wayjuram ji mu amoon ci barab bi ak yéeney wayjuram wi ko dénk nekk fi ak moom yàlla na ko yàlla may mu mottali yéene yooyu yëpp ci darajey sëñ Touba barke soxna jaara di nuyu bu baax sëñ Cheikh Assou Fall ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla guddal saw fan
taxawaay bu rëy rëy bu rafet a rafet nga amee ci dëkk bi te liggéeyal sa way jur ci njaboot gi rek a tax nga am taxawaay boobu. mel na ne ku amuk seetlu dana gis ne bokk geeg sëñ Tuubaa da nga koo jaay ko doonub taalubeem. mel na ne taalube gi moo la gën a saf bokkoo gi. loolu ku am lu muy seetlu ci nit dana xam ne doxin woowu nga am bëgg-bëgg boobu it moo nekk ci yow. du jaaxal nag ku la xam ku xam sa maam yi la séq dana xam ne mënoo doon lu dut ku am pastéef nitu pastéef rek nga mën a doon ndax ñi la séq ci wet yépp noonu rek la demee. mel na ne melo woowu ne ci yow muy pas-pasu taalube sa wayjur da koo xam ci yow ba far di la xool bët bi muy xoolee taalube yim séqal pastéef. mel na ne xoolewu la xoolinu neexaayu njureelu bàyyi ci doom déedéet dafa xam sa bëgg mu fekk la ci mooy danga bëgg a doon ab taalubeem bu dara koojut bu dara raxut di ko liggéeyal. yàlla tawfeexal la nag mu nangul la loolu maanaam nangul la loolu gunge la ci ànd ci ak yow nga di ko yaatalal nag bu baax a baax a baax ci yan bi nga xam ne suñ borom yan na ko la cay sawal lépp nga di ko defal bu ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgut. kon yow itam duñ man lu ñaanal la suñ borom guddal lool saw fan ci daraja yi sëñ Tuubaa may la gwér ba fi nga bëgg sa liggéeyu maam bi àgg fi mu àgg fa ni nga ko taamoo suñ borom mën na ko yàlla na ko yàlla def. sëñ Njàmme ñoo ngi lay nuyu yow itam yow it ngay ku neex a àndal ngir pëstefu kese buy nekk ci yow ak ku bëgg. yow itam bi nga egsee ci dëkk bi ba léegi seetlu nañ ne da nga futtiku lépp loo xam ne bëgguk sëriñ bi la ci dëkk bi rek ci ngay xëy di ci gont. sëñ bi it yëg ne ku nangu nga mu far la defoo liggéey bu ko yitteel gis nañ ne dana la ci tàbbal. loolu nga def nag mel na yaa ko def waaye sëñ Abdul Hakim sa kilifa nga ko defal ndax bu fi nekkoon tey taxawaay bii nga am ci sëriñ Basiiru Poroxaan sëñ Abdul Hakim moo koy ameel boppam. kon nag ndokk bi nga xamee ne noonu la sëñ Abdu bëgg a doxee ak moom nga far wuutu ko ci ànd ko ak moom. yow itam yàlla na la yàlla jàppale te barkeel seen liggéey. di siyaare bokki taalibe bi yëpp di siyaare sëñ Abdou Dramé ci xasiida gu am solo gi mu tàmbalee waxtaan bi moo xaalu li yarkan li abaabi salaatini war na sëñ Tuubaa moom bi mu wàccee mos ta geesu addina ak waa addina liñ yor mosu koo geesu yàlla rek la mos a bëgg dara feesut bëtam. la ko naar ba waxoon ca Mauritanie bañ ko fa yóbboo fa am naar boo xam ne daf muy wax ci sëñ bi daf ko ne falam tara gayra allahi yanfau darratan walam tara gayra allahi subhanahu yadur. yow day sëñ Tuubaa naka jekk gis-gis bi nga am mooy ku dul yàlla munta lor gis-gis bi nga am mooy ku dul yàlla munta jariñ. loolu nga mas a gis. fa lasta bi hayaabil muluki li mulkihim wa lasta bi miskinin muhinim bi muxtaqir. buur yi liñ yor sa bët mosu cee dal mosoo cee am soxla mosoo naw ku am mosoo xeeb ku ñàkk. fa subhaana man abdaaka lil xalqi rahmatan wa nuuran wa lawlaaka al awalima lam tunir. daal di ko ne tudd naa seetlu yàlla mi nga xam ne nag yow sëñ Tuubaa moo la soppi nga yërmandey mbindéef yi di ak leer goo xam ne addina bépp yaa ko leeral. wa fi llaahi qad jahadta xaqa jihaadihi bi aqlaamika llaahi biha almuctadi quhir. jihaad nga ci yoonu yàlla te yoroo ngànnaay sa xalima képp nga yoroon waaye xalima yooyu ci nga sukkandiku ba not noon yi nga àndaloon. tadaarakta diina allahi qad salla arshuhu wa aata bihi shaytaanu wal jaahilu dair. nee na ko diine yàlla de mbaar la moo xam ne bi mu demee bay daanu yow sëñ Tuubaa yaa ko yóotu sampat kenu yi ba mu taxaw. kooku musta am soxla ci àddina musu ko yittewoo. moo tax xaside gi sëñ Abdou Dramé jàng boo ko càmbaree da nga xam ne sëñ bi moom àddina ak li ci biiram cag njaalbeenam la ko wàcc te booba mu jekk ko lool.
mu jekk ko jekk wuñ woo xam ne su ko soxla woon kenn du ko giroog moom ndax yàlla day ngoor lépp teg ko ci loxoom waaye mosu cee am soxla nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne suñ borom moo nu booleeg moom jataay bii nag ñu am ci mbégte lool di ñaan suñ borom def ci barke def ci tawfiq def ci ndimbal itam di siyaare it njabootuk sëriñ Basiru gi nga xam ne ñoom ñoo ko xalaat ñoo xalaat ne war nañoo delloo njukkal soxna Mariamullahi soxna Mariamu bu sa jaaratullahi te muy lu jaadu doon lu war a am waaye foofu ñu jànge ci ne Cheikh Mouhamadul Bachir miñ ko séqal nga xam ne njaboot gi moom dañoo waroon a daje ngir jëmmi boppam moom ci boppam dafa wax ne nañ delloo lépp soxna si nañ ko jël delloo ko soxna jaara ndax ki ñu war a sant moom la ki ñu war a gërëm moom la ki ñu war a njukkal moom la mel na ne sëriñ bi kon wone na aw yoon ci xamle li fi nekk te li fi nekk kon mooy soxna si te insha allahu taala fas nañ yéene waxtaan wi tëdde noonu tàmbalee ko ci soxna Mariamu Bousso mi nga xam ne lépp moom la Cheikh Mouhamadou Diaw ad-Dagani xam na xasida goo xam ne bi mu ko defee ci soxna jaara ci mujj ga dafa am ñaari bayit yoo xam ne sëñ Tuubaa la ko jagleel waaye darajey soxna see tax mu jox ko sëñ bi ki sana wa rida wal faxru tabshiratan qad xaaza ibnuki ma lam yaxwi labrara nee na ko yow soxna jaara bu la neexee nga damm bu la neexee nga puukaréew ndax doom ji la yàlla jox làq na loo xam ne nit yàlla yi fi jaaroon xet gi mosu leen a xeeñ shamsu zahirati shamsu nuuruha tamusat samsal kawaakibi summa nuural laqmara mu ne ko jantum njolloor la boo xam ne bi mu egsee fay na leerug weer yi ak biddiw yi woon ci asamaan te yow soxna jaara soxna doom jooju yow la ko sunu borom jox sëñ ma sàmba maree ma waxaat ko loola ci xasiida ga moom itam amal bilaada jamian matxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana nee na taggu soxna jaara dana daj àddina bépp ndax nim liggéey la yàlla tax barkeem bi faw mu tasaaroo ci àddina لمنوني دايو تلال أو غضب ولا دلال وقاد لي خير خلال مكرمي بالعظم مدن بالمنتقى ذب لي قمة غير العالمين ذب لغير من يمين وبالأمين والأمين وزبرات عظمين